Sénégal dina jaar yoon par A ou par B ça je vous le dis et je vous le répète. xamante ne digne de patriote dugg ci biir kii bi di ñàcc ndox yi di génn seen couche yi ngeen couche woon yëpp sànni ko ci rigole ñu leen koy génne seen caleçon yi ñu sonn bay bëgg a dee ngeen bàyyi ba nit ñi dem sangu ji ba tëdd yaakaar ñi ngi si jaam ngeen wiiri dem jël ay xeet di ko dugal ci tunnel di ko fat yéen ay vrai salon ngeen maa ko wax de maa ko wax man yéen a ko def maa ko wax de yéen a ko def te du dëgg du yoon amu leen benn droit boobu léegi nag président Diomaye ak président Sonko ak tout le respect que les patriotes ak tous les patriotes qu'on vous doit dañu ne nga defal ñu caméra surveillance wala nga jëlee fi teg ko suñu loxo ñun patriote ñu gérer ko def suñuy patrouille di réew mi jël réew mi di ko pasare di yàq ay rigole di toj ay rigole dinañ leen régler ba ngeen mel ni montre ñoo leen gën a réew gën leen a dof gën leen a sadik gën leen a xam ne ñuy régler ay nit pour muy clair li ngeen def ci ay dégâts dafa bari ngeen def ci ay dégâts ci réew mi bari na de bu fekkee nag seen baay yi dañoo ngeen ko def bu ñu leen jàppee ñooñu ña leen jabal seen baay ya leen jabal du ñu mën ci yéen leen ndax ñoom seen i problème réglé guñ ko merci beaucoup nañ wax te yàlla sàcc APR yi vaurien APR yi ñu tekkiwul dara ci digg réew suñu alal ba pare nekk fi continuer di kooku daw na ak njabootam dégg naa yéen Macky Sall daw na amatu fi valeur parce que fii président yi dootu ñu ko jël di ko jox faveur boo xamante ne lu ko neex muy def président Diomaye dindi na fi lool Sonko dindi na fi lool ministre day wàcc sur le terrain fii daaw ban ministre ngeen fi mos a gis mu wàcc sur le terrain ministre Amadou Ba mos ngeen koo gis ci terrain bi muy wàcc Amadou Ba benn jour laa ko mos a gis mu wàcc ci terrain mooy ba muy waaja ba muy préparé pour bëgg a falu fekk benn maire bi saaf gerte mu toog di yooyu lu gerte di saaf lu gerte di ñuy dóor di teg xel Amadou Ba mos ngeen ko moom ku ko bàyyi muy saaf fu ne nekkul seen ministre yooyu di toog di naan climatisé amu leen woon benn njëriñ ci réew mi ak ministre yi Macky Sall lu lépp luñ ñu daan luñ doon consommé rek pauvre yi ñoo ko daan fay ñun pauvre yi ñoo ko daan fay nga ñëw ñu indi la facture courant boo xam yoo xamul xoolal nguuru Macky Sall facture courant yi nit ñi daan fay nu mu tolloo kenn da koo xama da nga dégg ñu la facture boo xam yow yaa ngi am benn yow télé rek ngay am rek ñu indi la facture